asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey rek si benn mbir mu am solo muy secret boo xam ne day dox si wàllu xaalis ubbeekaay tawféex ndaxte dañuy nekk si jamono joo xam ne nit ñi dañuy dund ay jafe-jafe yu bari feebar yi xaalis moo koy faj soxla yi xaalis moo koy faj yitte yi bëri xaalis moo koy dox moo tax tey incha allah rabi ñu fas yéene ñëw indi leen benn secret bu am solo boo xam ne ñu ngi koy tëgg si bisimillahi rahmaani rahim boo xam ne fidda moo nekk si digg bi fidda ñu ngi koy firee si kalaama olof xaalis mu jàpp 175 tey si loolu la ñuy ñëw képp ku am jafe-jafe nga toog rek xëy rek am jafe-jafe bu taxaw sa kanam dégg nga nekk si situation bu métti te bëgg xaalis di la yomb li mën nga ko def si diiru ñetti fan mbir mi yomb na nekkul sax lu jafe ndaxte ñaareel dañ koy faral di defal ay nit tam waaye maa ngi koy digal la képp ku ko mën rek mën na ko def te itam ngeen partage ko ndaxte lii ñu bëri soxla nañ ko kon yal na si yàlla def yiw yal na si yàlla def photo kon li ngeen di bind mooy lu nekk seen écran ñetti yoon la ngeen koy bind mooy lu nekk si digg bi photo bi dina ñëw si nu mu gën a magee waaye ñetti yoon nga koy bind am na lu ñuy wax àll wax xànjar benn bi da nga koy bind si àll wax xànjar fi ñu bind fidda date boobu noonu foofu ngay bind somme bi nga bëgg waaye bul exagérer bindal somme bu raisonnable rek nga bind somme bi nga bëgg nga bindaat ko si beneen feuille boo xam ne tam noonu nga koy bindaatee nga bind si somme bi nga bëgg bindaat ko tam si beneen feuille kon day nekk ñaari yi si feuille la ñuy nekk benn bi da nga koy bind si àll wax xànjar ndaxte àll wax xànjar bi da nga koy teg si taal boo ko tegee si taal nag da ngay wirda moment bi nga xam ne mu ngi yaa ngi koy teg fu tàng soit mën na nekk si gaz wala si fourne wala fu tàng daal mën na nekk sa si naaj bu tàng su ko defee waxtu julli boo xam ne julli nga ba sëlmal da nga war a zikr kon saa boo jullee ba sëlmal rek war ngaa jël alwa xànjar bi nga xam ne moom nga bind lii nii si digg bi nga def maanaam fidda ba daat bi nga yaatal fidda boobu noonu foofu ngay bind som bi nga bëgg léegi su ko defee da nga koy teg si taal bi wala fi nga xam ne day tàng soit gaz la wala cuisinière wala nangam wala si naaj nga teg ko fa moment bi muy tàngee nag fekk boobu noonu yow julli nga ba pare nga toog da ngay wirda zikir yi naa lañ ko jox mi ngi ñëw si écran bi zikir yi jafewut waaye yeneen ñaar yi benn bi da nga koy takk daf ko téye takk ko beneen bi da nga koy def saafara di ko raayee sa kanam ak sa ay loxo léegi su ko defee incha allah zikir yi moo nekk noonu waxtu julli boo jullee ba sëlmal jëlal alaw xànjar bi teg ko ngay def zikir bi day nekk astaghfirullah da nga koy def 175 fois allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim da nga koy def 175 fois bismillahi rahmaani rahim da nga koy def 175 fois 175 nag mooy fidda wala yu latif macha allah lii secret bu màgg la ñi am xam-xam bu ñu ko déggee dinañ xam li may wax kon lii si diiru ñetti fan nga koy def te nga ànd koog sellal set ndaxte dama koy faral di wax souvent surtout xale yi fexe leen di set bu la leer na sax da nga am sobe dama nga dem sangu ji farata te da leen fonk waxtu julli di julli tey àddina bi ñu nekk day jeex te yàlla bu ñu demee si kanamam danañ isaab kon yenn saa yi du ñàkk nga def erreur yenn saa yi du ñàkk nga jàdd yoon waaye nag ngeen koy boole di tuub di jégalu yàlla suñu borom te itam di julli di jaamu yàlla kon loolu maa ngi leen koy baaxee kon dañuy jëm a yem fii rek xam naa ni incha allahu rabbi képp koo xam ne déglu nga ko rek maa ngi lay ñaan nga partagé ko mën a dimbale ñi nga xam ne ñu ngi ko bëgg te yenn saa yi duñu am occasion pour mën ko def kon mbir maa ngi noonu mbir mu màgg te am solo lu yomb la te jafewut képp koo xam ne mën nga ko te yàlla def ngay ndongo daara wala nga am loo xam tuuti boo ko defee incha allah rabbi yàlla mën na si def tawfeex kon ñu ngi yem foofu ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.